araama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam jaaraama Seex Ahmad Tijaan yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam jaaraama Seex Ahmed Tijaan ala njaat pour waa dellu si dama dem gàmmu ni Seex Ahmed Tijaan xale yi ne ma man ca man leen pour waa dellu si bu ngeen ko jox rek mooma kee ayi saay ndeyam kii ayi saay ndeyam moom lañu ko tuddi jaaraama Seex Ahmad Tijaan xam naa tey nag gaañu dinañu yaram bu tàng la si nit yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam topp nga mbay baam ngërëm mu xëy la woo ceeb dundam naan lépp loo doxal këram seedeel ni am nga sañ-sañam firnde ya moo di waa Dakar ak bal yi baa ñoon siyaar ngeen boob ca saal ba di ko xaar góor gi tawat aw yaramam xel yi gëlëm ku nekk naa ku nuy bégal tey dégg naa góor gi du mën ñëw soppe naa xol yépp am na tey ngëlëm keroog la woo Ahmed Tijaan naan ko wàccal man si di ñaan waxtaana la ñoom la ma daan waxtaan ci yàlla ndigalam Seex ñëw ni yoo ñoom xaatiba ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam keroog yéen a ngi toog bu lakke ba ca kanam ni ahlan wa sahlan marhaban wa raaxa naaqatan wa rihla Seex ñëw ni yoo ñoom xaatiba ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam Seex jàng foofee discours am mbay see ngi déglu tey gërëm Seex di ko bàkk ci jikkoom jaaraama Seex yaa bari mbay tiim na ñépp ak xam-xamam mbay tiim na ñépp ci tabeem nga doon biral caaw nitam dëggal nga leen ba ñépp naa su góor gi feexee it xanaa day bàyyi maktum mi xanaa mu nuy dëggal ci xam-xamam mu xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seet ci saxel ca ab siyaasaam nga doxal te naa la yaa di wéttalam ba tax na Seex meelu mu def ndigal lekkee kenn du ko fif ñun ñëpp a xam ni daan na jëf ci Babacar ci ab dundam seedeel ni koo xool la nu xool jëm nga sa baay nooyal saxo ci biir njabootam gi feral rangoo ñu soppeem ci demam seetal keroog ba may xëyee fekk ci Rasuul ak Mawdu Si ñun ñëpp noo sa ngeen di jooy ngir di mettit lu ak demam billaahi suufiir na ku baax ci jikkoom yi góor yépp la neex mboolem ni yi nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam bisub keroog yaanu dëfal si ngaari yaay borom di jël ci say di mbay daan ko jëfal ba daj xolam am ca ngërëm yaa ngi defit la mbay waxoon te ngërëm loole kat sunu baay bee toog tey moom la wéyal
Cheikh Al Hadj Abd sëñ Moustapha ngërëm la la wéel Mouhamadul Mansour ngërëm la la wéel Seydou Nooru Taal noonu ni yaay sagu kër gi yaa nuy défendre yaay kuuru tariqa bi yaay protocole bi kon nag seedeel ni foo xool lanu xool gëm nga sa bàyyi nooyal sa xol ca biir njabootam jee feral rangoo ñi soppeem ci demam bisub keroog yaa nu dëfal si ngaari yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal ba daj xolam am ca ngërëm yaa ngi defet la mbay waxoon ndax moo la woo nga ñëw mu naan del dox ci réew mi Seex Tijaan tey wax lu wàññi seen ngëlëm mu naan ba muy tol na ka yow dem na fu nekk ngir taxaw ci diine jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam looloo waral say conférence ak gàmm yi ngir ngay défense diine ji tey dundal science ba mbay xalaatoon cim xelam yeneen ba def nay conférence fu gaaña am gaaram place Rasuul taxaw na fa défense diine ji wax fa tiitaram roy nga Rasuul dundal sunnaam sonn ci diine jeeg ñoñom sonn ci réew mi ki nitam asgor dafay soppi dëkkam roy nga saxaabata Rasuul gaaña taxaw gannaaw Rasuul di xeex ba jël sunna Rasuul tas ko ci dul mbee ci goxam moo tax aar nga mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa bayel na kër mbay seeti leen ko aar nga mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa bayel na kër mbay seeti leen Seex du tiit ba joog daw ma ñëw Seex du tiit ba joog daw Seex du mer ba tey Seex du tiit ba joog daw Seex du mer ba tey Seex du tiit ba joog daw Seex du mer ba tey Seex du tiit ba joog daw Seex du mer ba tey Seex du tiit ba joog daw Seex du mer ba tey Seex Tijaan du yokku yokkee seede leen ko aar nga mbay ba mu laa ko tabaxa jumaay balaa bayel na kër mbay seede leen ko